kaay bi dañoo ci xibaar yu mu jot di ay renseignement ak wàllu géolocalisation ca la ñu amee takk bu wér ci ne Boy Djiné ma nga ca Gambie gendarme yu section recherche jóge fii àjjuma dugg Gambie ba ñuy dem ñu ngi yóbbaale ab mandat d'arrêt ba ñu yeggee ca la ñu wóoral ba mu leer leen ne Boy Djiné mi ngi fi waaye ginnaaw amuñu sañ-sañu dugg ci réewum jàmbur di fa jàpp ne di yóbbu ca la ñu bàyyi police bu Gambie mu doxal ci noonee la ñu jàppee Boy Djiné Abdoulaye Diédhiou bu l'Observateur nañu kilifay Gambie gu Sénégal yi waxtaan nañu ba juboo ci kawi kàddu ngir jébbal Boy Djiné réewum Sénégal la Sénégal nañu Michael Scofield Fall di Boy Djiné ak rëccëm juróomi fan la talaata la rëcce woon ca kaso bu Njaareem samedi la ñu ko jàpp police bu Gambie moo ko jàpp ma nga ñu téye ci benn ci commissariat yu nekk ca Gambie la Sénégal nañu ba ñu ko jàppee police bu Gambie dafa woo professeur Saliou Ndiaye mi ambassadeur Sénégal ca Gambie yëgal ko ko moom ambassadeur biit mu woo ministre affaires étrangères bu Sénégal wax ko ko léegi nag Gambie ak Sénégal ñoo ngi xool ana ci yenn anam la ñuy delloosee Boy Djiné ci réew mi populaire nañu Boy Djiné da doon jinéelu waaye gendarmerie def na ko jëfi jinne ne ba mu rëccee ci ñetti fan la ko gendarme yu section recherche bu Colobane rëbb ba jàpp ko ñoo ngi ko jàppee ci l'hôtel bu nekk ca Serekunda ga ca Gambie direct info nañu jàpp nañu ko moom Boy Djiné waaye yéen ñi xee àq ak yelleefu doomu aadama di droit de l'homme yi yéen laay waxal waxuma ngir ne dañuy défendre ñi évadé ci prison yi waaye li ma bëgg ngeen xam ko moo di nit bu évadé ba ñu jàpp ko danañ ko wan loo xam ne dee moo koy gënal dundam loolee moo war a dakk ci réewum Sénégal ndax ñi évadé ay prisonniers lañu waaye dañoo am àq dañoo am seen yelleef yéen a kaay bi dañu firndeli moo di Boy Djiné keroog ba muy rëcc ca kaso bu Njaareem comme àndaloon doon évadé ba ko gaayee jàppee def nañu ko lu dara jarul te it noonee la ñu fi defoon Alex keroog ba mu ànd ak Ino évadé ba ñu ko jàppee moom Alex tànk yi la ñu yàq jëf joojee jekkul jaaduwul ci nit ko am ay droit leneen loolu it journal bi di direct info mi ngi ko xëy di ñaawlu ci xalima ak Mademba Ramata Dia moo di Boy Djiné du tay la mas évadé na ba évadé ci ay commissariat ana lan moo tax ñu bëgg a jël évadém gu mujj gi bëgg koo xëpp garde pénitentiaire ba mu fa fekkoon gars yi ñu ne loolee day yomb li jafe te mu def ko moom Boy Djiné moo di la mu def ci abreuvoir Sarr di dépôt boisson bi Boy Djiné àndoon ak i gaayam dajji ko ba yóbbu fa lu toll ci ñeen fukki millions ak ñaar journal bi di la témoigner xëy ñu nettali dajji googee ñu dajji magasin ba ana nan la demee yéenekaay bi nañu Boy Djiné ak ñamu àndaloon xamuñu woon ne magasin boobee dafa am caméra de surveillance Boy Djiné ak i gaayam bu ñu ko xamee ba taxoon ñu fay lampe bi li ñu xamul woon moo di caméra ya nekk ca magasin ba ay infrarouge la maanaam bu lëndëmee sax dañuy gis caméra yooyee ca la ñu gis Boy Djiné ak ub torsam mu ànd ak i gaayam di kër-këri ci biir magasin bi di wër koofar fort bi Fabore Konaté di Papis di waa ji nga xam ne moom magasin ba ni waa la témoigner bu ma sis sub Sénégal dimbalewul ba ma jotaa ci sama xaalis fii lay doxee jeexal ba faw référendum yi ñuy wax ci réew mi ngir jaare ca joyandi constitution réew mi La Tribune xam na yooyu le référendum kañ la bi leen journal bi La Tribune nee nañu am na ci ku ñu nangoo ci moom koo xam ne ay waxam dafa wér péng li mu leen xamal moo di bu lépp desoon ci ministre intérieur référendum yi dimanche ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mai atum 2016 référendum yi ca lay am ministère intérieur La Tribune nañu waaj na ba jekk toog di xaar li muy xaar rek moo di président Macky Sall xottil ko aw yoon ba mu jug jaar fa Le Quotidien nee nañu Ousmane Tanor Dieng xotti na aw yoonam ba jug jaar fa lu aji ci candidature parti socialiste bilan Macky Sall ci bopp réewum Sénégal juróomi siis ya ca conseil constitutionnel ak Macky Sall ak li muy xaar seenub xalaat lépp Ousmane Tanor Dieng wax na ca lu aju ci candidature parti socialiste mu ne la ma ca xamle moo di aw ma yéene doon candidat Macky Sall ak li muy déglu juróomi siis yu conseil constitutionnel yi Ousmane Tanor Dieng nañu lu ñu ko ca wax Macky Sall sañu koo férantal fu mu jaar jëfe ko ci xët mu njëkk Grand Place kàdduy njiital parti socialiste gi mun nañu fa biir parti socialiste bu doon téeméeri nit la juróom-ñeent fukk ya maanaam 90% ya man la ñu àndal Khalifa Sall mi ñu doon tàccoo ko yuuxu ak di ko baraawur Ousmane Tanor Dieng nañu ndokk waaye nag nay leer ndax Khalifa Sall neewul kenn candidat lay doon parti socialiste mun nañu parti la boo xam ne militant yi ñooy tànn kan mooy doon candidat waaye du groupe de pression nañu wàññi pression bi te dem fekkante ji ci l'Observateur benn militaire la gelam dagg làmmiñam xibaar baa ngi ci l'Observateur bi leen journal bi waa ji soldat première classe la buy servir ca zone militaire numéro 5 ba ca Ziguinchor moom ndawam si ba ñu xamante ay weer ca lay toll waa ji da koo dig téléphone joxu ko ndaw si mere ko ootal ko ñu ànd ñoom ñaar siim seen mari ngàññi ba doyal ba ñuy toll ca langue fraise ca la ndaw si mattee làmmuñu waa ji ba mu dagg mu yàbbil ko fi suuf daw dem yoonam waajoojee di soldat bi maanaam militaire bi l'Observateur nañu jamono ji moo nga ci hôpital régional bu Ziguinchor ak desetu làmmiñam ñuy seet nuñ ko cee tappalaatee